doom ndey kaay kaa am na. ay ca soxna si kaawu sombi bi laa bëgg nga fàttali ma naka la demee woon. bi mu jógee gàddu cin bi di ko tuur moom xale bi dafa tëgg fent ko. bi xale bi jógee fente ko moom nu mu def. léegi bi mu ko fentee moom it la daw xool xam naa xamul lu muy def mu yëkkati cindu sombi bi këpp ko. këpp ko est-ce que loolu am na. am na wala amul. weddiwu ma la de damaa laajte rek waaye léegi paaka bi mu yoroon moom fu mu wadd. ma nga wadd ca néegu yaa soogi meer ba ca kër ga. waaye léegi bi mu ko lakkee sombi ba pare nan lañ ko def. léegi nag bi mu ko lakkee sombi ñu daal di koy jël daal di yóbbu hôpital. dañ koo lakk rek mu dee wala. non une semaine après. waaw moom xanaa mbana sombi lañ ko sotti. ah sombi bi nag de cindu sombi ñaar fukki dërëmu ceeb mooy genn waa liibaru ceeb. ah genn waa liibar rek la ko sotti. genn waa liibaru ceeb la xam nga sombi nag moom bu tàngee rek te ndaw si pël fóote bi dafa xees ba pare nitu dafa am yaram. genn waa liibar mooy 100 francs ceeb man dama foogoon ne mbana la ko sotti sax. xam naa sombi bee tàng rek xam nga nag genn waa liibaru ceeb 100 francs ceeb mooy genn waa liibaru ceeb du cindu sombi bu 5 kilos du 10 kilos. waaw moom daf ko doon togg pour ree rek wala daf ko doon togg pour sotti ko ko. moom togg ko woon pour soode ko da ko doon togg pour këram reeram. waaw léegi lan moo tax kon mu ko koy sotti. léegi moom bi ñu nekkee ci waañ bi mu gis ndaw si bëgg a jël cin bi sotti ko moom it si la ko fentee. moom dal na ko sax. yaa ngi dégg. man kay maa ngi dégg bu baax. bi mu ko fentee nii rek moom it mu ne cas casserole këpp ko. këpp ko wuy sama ndey kon daal affaire yi nii la demee. action bi nii la demee. mais moom dégg naa bi mu lakkee ba pare dañ ko indiwaat si kër gi. boo lakkee ñu indiwaat la sa kër c'est parce que lakk bi garaawul bu la garoon da ngay hospitalisé nekk réanimation. ah xanaa yow mii da ngaa mus a lakk. man mii di wax ak yow lakk naa. da ngaa mus a lakk. lakk naa. ay waay massa waay mbaa yaa ngi tane. waa dégg naa moom dafa daw. non demeewul noonu moom dem na avant loolu avant dee bi dem dawul. waa ñoom est-ce que yàgg nañ si koñ bi. waaw ñoom à peu près de ñoom taxuñu fee yàgg noonu de. astu Ali booba mi est-ce que def na fi juróomi at. ah juróomi at kay bari na mais yéen moom yàgg ngeen fi wala. ñun ñu ñoo fi yàgg man déggoon wala 81 ba tey maa ngi ci koñ bi. waa ñoom ay sénégalais lañ wala ay guinéen lañ. ay guinéen nañu ñoo bokk dëkk Guinée ñoom ñëpp. mais xanaa ñoom ay mbokk lañ. waaw xam nga guinéen làkk kat ak moromam moom ay làkk ay mbokk rek nañu tey boo nekkoon Sénégal ma nekk Sénégal ñu tase Europe bokk appartement dañu doon bokk. ah waaw loolu dëgg la moom waaye wax ji daal yéen lii rek ngeen si mën a wax. ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye. acca bismillah